jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. yéen ay baadoola ngeen ay vrai baadoola ngeen yéen doo leen nitu dara mbaam xuux sax moo leen tane lu tax mbaam xuux tane leen mooy da ngeen am seeni mbokk ñu nekk bitim réew tumuraanke torox seeni jabar sonnal leen dàq leen ci dëkk mi fanaan ci mbedd bi gis ngeen photo waa ji ma dugal ni ay mbokkam yi bon ay mbokkam yi soxor ñu iñaan ñoo ko abandonné seetaan ko yéen seen mbokk bi nekk Europe sonn tumuraanke am jabar yoroon entreprise am di liggéey am jabar ji xaje baado la dàq waa ji génn ko ci biti waa ji amee insuffisance rénale amee problème cardiaque amee problème mu diabète am xale bu jigéen bu baax bu nekk fii ci France di def ay reportage ay vidéo am ak yëpp di dugal mu dugal ko vidéo bi def buzz ñun ñëpp ñu génne suñu dërëm joxe génne suñu ñaar dërëm joxe ñu jàppale ko ba mu am ay centaine de millions Sénégal ci xaalis boobu yéen baadoole yi ngeen doon ngeen ne da ngeen ciy teg seen bët di ko woo di ko harceler téléphone ba fu mu toll mu ngi nii hôpital ndax seen téléphone yi ngeen koy harceler mu ngi nii ñu téye ko pris en charge hôpital di ko faj mu ngi amee problème mu diabète amee problème insuffisance rénale cardiaque boole diabète lépp feebar yëpp la boole yéen baadoole yi ngeen doon ngeen naan da ngeen koy harceler au téléphone. bi muy fanaan ci mbedd mi fan ngeen nekkoon bi muy fanaan ci mbedd mi laa ne fan ngeen nekkoon yéen ay mbokkam ndax dégg ngeen ni ñu ne ketal nañ ko ba mu am ay quelques millions de CFA Sénégal moo tax 40 000 euros yooyu mu nekk ay centaines de millions CFA moo tax ngeen teg ci seen bët doo leen ko dërëx doo leen ko wan na doo leen ko wan na de doo leen ko dërëx bu soobee yàlla parce que ay baadoo la ngeen yéen bu ñu naan mbokk yéen matu leen ay mbokk ay baadoo la ngeen. ndax keroog bi mu feebaree bañ ko tëdd bañ ko sànni ci mbedd mi jabaram bi nga xamante ne moom moo ko jël toroxal ko sànni ko ci mbedd mi tëj entreprise am yàq liggéeyam muy fanaan ci mbedd mi ñu koy dóor di ko toroxal di ko maltraité benn sijaada kese la am benn sijaada ci lay julli te buy julli dañ koy bumax di ko dóor di ko toroxal dégg ngeen mu wax ko tey yéen baadoolo yi day ni yéen ngeen naan da ngeen ñëw di ko jël parce que alal jee tax ngeen bëgg ko alal ji rek moo tax ngeen bëgg parce que ay baadoo la ngeen gëmu leen seen mbokk da ngeen am seen i mbokk mu nekk Europe fii xamu leen li muy dund doo leen ko toppatoo bu tabaski jotee ñu jox leen bu korite jotee ñu jox leen bu tamxarit jotee ñu jox leen bu gàmmu jotee ñu jox leen bu mariage amee ñu jox leen bu dëj amee ñu jox leen waaye seen i mbokk bu ñu nekkee Europe fii feebar sonn doo leen lijjanti bu ñu amee problème ak seen i jabar ak war ak seen i jëkkër doo leen lijjanti da ngeen di bàyyi ba xaalis taxaw ba pare ngeen di commencé ñëw di ko jaamu parce que yéen matu leen ay mbokk da ngay suturaal sa mbokk da ngay dimbali sa mbokk bu nekkee ci ay difficulté nga taxawu ko xam ne kii man ak moom ma bokk deret ndax addina benn yàggul addina bul la day tourné tey mën naa naqari ba nga ne dootul neex suba mën naa neex ba nga ne dootul naqari loolu mooy addina tey nag neex na ngeen bëgg see dal doo leen wan na ci xaalis bi de doo leen ci wan na da ngeen bàyyi jàmbur bi ngeen woo téléphone di ko harcelé may ma lii yónnee ma lii fan la koy yónnee ku amul këyit noo yónnee amul carte séjour amul benn këyit naka la leen di yónnee xaalis yéen est-ce que ay nit ngeen est-ce que yéen ay nit ngeen est-ce que yéen yor ngeen xolu jullit man dama bëgg a comprendre am na yenn mbokk yi nga xamante ne jarul ñu leen wax mbokk ngeen ndax mbokk du jël paaka di la ko jam mais bi mu nekkee ci ay difficulté biir Sénégal est-ce que daa ngeen ko woo biir France est-ce que daa ngeen ko woo téléphone di xool ba xam moom mu ngi si jàmm daan ngeen ko woo téléphone daan ngeen ko nemmeeku bi ko jabar ji di toroxal génne ko ci mbedd bi muy fanaan ci mbedd bi ay sulaar di ko dóor di ko toroxal yéen foo leen nekkoon fan ngeen nekkoon yéen matu leen ay mbokk ay baadoo la ngeen nitu intérêt ngeen yéen mbokk waa ji nag laay waxal nag yéen ñëpp nag laay waxal yéen ñu ko woo ba mu retourné hôpital nii ñu téye ko nii ci koo xamante dafa am feebar yu bari nekk ci yaramam mais yéen ay baadoo la ngeen yéen doo leen nit da nga dul ay nit alal ngeen di jaamu avec ça ñu naan mbokk léegi tëra rendeek dagan mais c'est vrai am na mbokk yi nga xamante ne tëra rende ñoo gën a dagan kat di wax ak ñoom
lan moo tax si réseaux sociaux ñu bari di tiim seen i mbokk di leen di daggali saagay ndey lii ko waral ndax da ngay am sa mbokk mu war laa taxaw du la taxaw mu war laa jàppale du la jàppale looy mujjee daggali saagay ndeyam ngay mujj saagay ndeyam ngay mujj mais pourquoi nit ñi di saaga seen i mbokk parce que mbokk yi ñoo matul mbokk waaye boo leen matoon li ngeen doon kon kenn nekk si réseaux sociaux bi di leen di daggali saagay ndey man ñaata nit laa gis ñu tiim seen i mbokk di leen di daggali saaga boo ma wootee ma nangam taan sa ndey boo ma liyeete ma lii parce que da ngeen mu jàppalewul seen i mbokk jàppale leen ñi nekk Europe dañoo sonn dañoo tumranke dañoo sonn ñu bare ngi dof ñu bari ñu ngi commencé di kannasu ñu bare ngi tumranke ci mbedd biir Europe fii ñaata nit ñoo fi tumranke fi Europe fii